mu ne bàyyi di ko séddale comme kuy séddale jukki kaamil nga jukki kaamil kuy séddale ñu xufaas yi da ngay ràkkamte rek mu jeex mu ne waa ji xolam ñagas tuuti mu yottal Seydi Ali ne ko sëriñ bi defe naa ne xamul xaalis bi ni mu bëree ndax bees bi mu ne Seydi Ali ne ko waaw yow defe nga ne yaa gën a baax sëriñ bi nga jox ko lii ngir yàlla te moom mënu koo joxe ci yàlla kooku moom boobu rek la yaru noonu la doon noom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndono gi noonu la wéree te bu nekkut ci waxtu yi tudd xéewali yàlla ci moom mébétut lu may nekk suufi daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walayte yowman kuntu turbata naalihi walayte araakun lil amin al mubashirin ootewu dara buy wax feneen dafay wax ngir feeñal xéewali yàlla ak wan nit ñi da ngaa bëgg a ut ndox teen baa ngi rek ñëwal nga too ndox waaye bu duwut pour tagg teen bi duwut pour tagg teen bi fa minhu ataani alilmu walfaydu walhuda faqad foktu fi lirfani man kaana yacrifu tara daka shatxan aw taraahu taxaddusan bi nicmaihi aw daka minhu taarufu mu ne la loolu yëpp taxumaa jóg fa man shaa za aw zaka siyaani innama muraadi sana albahri alladi minhu agrifu bàyyi ne la bu may wax sama may sax yow da nga foog ne kuy yàlla may la muy gërëm wala kuy feeñal ay may la mu ne loolu yëpp taxumaa jóg waxtu boo tuggee sama may damay wane géej gi may tibbee lim am loolu laay wane kon mayam yi sax bu koy wax wanewut boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wane moom mi nga xam ne mu ngi koy wax ne bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min baadida bahrahu rahwa yonent yeeg xut bi yeeg yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ bëgg topp ko yàlla jubal leen te bàyyi nañ géej googu ba léegi géej jàng fi mu ne dal géej gu dal neex naa tànk géej gu dal neex naa féeyee moo tax buy wax ay mayam mu ne waxuma suma may yi ki ma may laay joxoñ waaye moom bu àggee ci boppam walay ci ka sëbtayni idlayni fawqahu walay tiye ka siddiqi layti ka jaafari walay tiye yowman kuntu turbata maihi walay tiye araakun lil amin al mubashiri foofu lay wax loolu kon bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabeem daf lay fàtteloo tabee ñëpp ñi dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp tegtale nañ loolu bam xaree Hawazaan jar-jar yi juróom benn junne lañ ñoom ñëpp mu mbaleen yàlla ngir simaaw mi nga xam ne yaayam moo ko nàmpal may na Abbas baayam urus bu bëri boo xam ne Abbas bi mu koy enu manu koo enu ba yonent bi koy sallallahu alayhi wa sallam xool di ree indil nañ ko juróom ñeen fukki junne ji dërëm mu teg ko ci basang séddale ko jugut lu may jeex na takk nit ñëwal na ko laaj ko fekk amew dara yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam ibta alayya fa ida jaana shay'un qadayna lebal bu ma dara dikkalee ma fay seydna Omar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma kallafaka allahu ma la taqdiru alayh yàlla santul la nag toggut la loo xam ne mënoo ko yonent bi li seydna Omar wax li ko Omar jege li seydna Omar wax neexu ko bam ko ne yàlla toggul la loo mënut waaye ci ansaar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anfiq wala taxsha min zil arshi iqlaalan dundaleel yow bu ragal ñàkk ci borom arsh mu ne yonent bi muuñ ba xarkanamam bi leer ba ñëpp xam ni mu kontaanee ci wax ji ansaar yi bi wax ne bi haada umirtu ne man loolu la ma yàlla digal Anas nee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana laa yudaxiru shay'an yonent bi masta denc dara yonent bi daanut denc dara mooy li bàyyi di wax wa nunfiqu laa nulqi nuriidu salaatahu bés alal ju bëri daf koo ñëwal mu séddale ko ba mu des ñetti ji dërëm dafa julli ba mu sëlmalee rek lay jéggi doq yi
kenn xamut lu ko tax a jóg fekk loolu la ragal mu fanaan ci néegam te séddilewu ne alali àddina di ko ñëwal dara du ko bégal lu may bët du set lu may joxe na ko lu may loo xam ne nii bor la bu mu war a fay moo tax kuy tabe rek sa tabe gi toq la ci tabe gi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama moo tax kenn dabu ko ci tabe moo tax ku xas ba jubóom moom nag dootoo dunguru kenn moo tax bàyyi ne wa inni bi rabbi qad ganitu wa innani bi ayni tasaawa xaatimun bi baxiili wa inni bi rabbi qad ganitu wa innani bi ayni tasaawa xaatimun bi baxiili walimla wa mamduuxi alkarimu muhammadun wa kullu atan an gayrihi ka daili ci sukkandiku ci sama borom doyloo sama borom ku nay ak ku tabe ba mel ni xaatimi taa yi ñoo em ci man lu tax duma wax loolu te man ki may tagg di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mayam boo ko méngaleeg mayam ku dul moom rek may gu ndaw la wa kam akarin kam min qanaatira marratan wahabta ila al aadaai wal kullu yafraxu wa fi kulli xayin qad sabata bi nicmatin ila kulli aqsa nnaasi juuduka yusraxu bàyyi na ne ko bëri na ay gétt bëri na ay alal yu bëri qanaatira alal yu bëri la akartin gëlëm yu bëri la bëri na loo maye loolu waxuma la nga may ko say soppe waaye may ko sax say noon may ko say noon xam nga ne Safwaan yonent bi may na ko téeméeri gëlëm mu ne ko baaxuloo defaloo ma lu baax mu ne ko teg naa ji téeméeri gëlëm mu ne ko baaxuloo defaloo ma lu baax teg naa ji téeméeri gëlëm baaxuloo defaloo ma lu baax teg naa ji téeméeri gëlëm mu ne ko baaxuloo defaloo ba ci juróomi téeméeri gëlëm mu ne ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah xam ne lii du yëfi nit kese lii yëfi yonentam yàlla la moo tax mbaax gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne mooy sababi tasaarooy lislaam moo tax war na ci bépp kuy oote jëm ci yàlla tabaraka wa taala nga jéem loo man ci mbaax googu ndax ñi xamul yàlla xamul mbaax ak lislaam yow ci say soppandiku rek la ñuy xamee ndax lii baax na wala baaxul te tey jii nag da nga gis ñoo xam ne lislaam la ñu wax ne ñoom la ñuy ooteel moom la ñuy défendre te baax ci seen mbokki jullit sax te na leen rawatina baax ci ab jàmbur te mbaax ak lislaam dafa labal jàmbur yi balaa jullit yee ñëw moo tax bàyyi ne ko wa kam akarin kam min qanaatira marratan wahabta ila al aadaai wal kullu yafraxu buñ kontaanee ci moom rek kontaan ci lim indi te loolu mooy buntab jubalee leen yóbbu leen ci yàlla moo tax li daaka taraani qad akaftu bi baabihi loolu tax bàyyi ne man comme may ak yonent nii la mel man doo ma gis da nga ma gis ne man ci buntab rek laa sax man fa minhu yanaalu alaalamuuna al mataaliba ndax addina yëpp ci moom la ñuy amee seeni càkkutéef la daa qasri kisra qad zakartu muhammadan ca qasri kisra hurmuz fàttaliku naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa arraqani zikra bi bagdaada aiba gis naa ñuy jàng fa arraqani zikri waaye fa arraqani zikratim arab bi maye na ko bu fekkee ne zikra kalima mu annasa la kalima mu annasa mën nga koo tazkir bu fekkee dafa am lu dox ak digganteem ak fi'li ji ak moom fa arraqani xam nga nuun gi dox na diggante zikra ak
fi'il gi nga xam ne mooy arraqa moo tax ba tey fa arraqani zikra donte zikra mu annas la mën naa nekk man ngaa ta'nis man ngaa tazkir fi'il bu fekkee ne dañ koo laaf ci loo xam ne muzakkar la ba tey mën nga koo tazkir loolu xam naa ñi déglu ay xissa soxlooñ ko waaye ñi jàng naxwu ñoo ko soxla fa arraqani zikra mun naa nekk fa arraqani zikra donte zikra mu annas la mën naa nekk nga ne fa arraqani zikra ndax nuun googu nga xam ne moo dox digganteem ak fi'il gi mooy daganal loolu ci arab bi Baghdad aiba fàttaliku yonent bi dem naa qasr Kisra nga xam ne mu ngi koy tudd feneen iwaana Kisra qad jahaaka wa anzara buruz nabiyin inna Kisra taqahqara kisra anu sharwana jaa muhammadun bi ayatihi al-kubra wa qasruka absara man hadda hadha al-qasra wa huwa bi makkatin walidan fala yubqi lidha al-kufri mazhara bàyyi ne dem naa ci qasr Kisra ma fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax qasr boobu nga xam ne ba yonent bi juddoo rek fukki tuuram ñeent toj na foofu kenn mënta fanaan ci lal seen safara sa fay seen ndox ma ñeer lépp nga xam ne daf doon tegtale ñëw ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mbiri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp a koy teree nelaw moom yu arriquni zikra suraahu bi makkatin fële bu may fàttalikoo rañaan ak yonent bi bàyyi ne daf may teree nelaw yu arriquni zikra suraahu bi makkatin wa qad kittu asri aw saraytu kadhaliki saraytu bi ruuxi axtafi jisma ahmadin fa tamma liqaa'un bayna zeyni hunaaliki fàttaliku rañaan ak yonent bi ca Makka daf may teree nelaw ba may waaj a rañaan waaye waxatuma may waaj a rañaan waaye damaa mujj a rañaan man ci sama bopp ma rañaan ci sama roxo topp jëmmi ahmada ñaari daje foofa roxo geeg jëmmu ji daje ca xol ba fii mu ne ba ma ñëwee ci qasr Kisra dama fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere maa nelaw may fàttaliku ay kawteefam sawa fihi salmaanu wa gaadara hurmuzun wa qad mazzaqu alaamahu walkataiba xam nga Kisra ba ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindee leetar di ko oo ci lislaam dafa xotti leetar yonent bi ñaan yàlla ne yàlla na yàlla xotti nguuram emut foofu nguuram gi saxaaba yonent bi ñoo ko donn Suraqata bin Malik ba nga xamee ne waa Makka def nañ seen dig bi nga xam ne ku wax ne ku feeñal yonent bi fu mu nekk ñu jox la juróomi téeméeri gërëm mu dem ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëmale ci moom ay fasam yi seeni ndëggu suux ci suuf si comme buñ duggoon ci géej bi muy suuxee mu yonent bi lent lu ko mu baal ko waaye mu xalaat daal gëlëm yu bëri yi ñu ci diggee mu buuraat ne dafay jëm ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan suuf si téeku mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ma jéggalee danaa ñi lay seet ñëpp danaa leen tamwih danaa leen wax ne danaa leen réeral yonent bi jéggal ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam damaa bëgg nga bindal ma leetar boo xam ne da nga may dig ne waxtu yow bu la yàlla feeñalee boo ñëwee bu ma ñëwee da nga ma dimbale yonent bi ne ko loo xam bés boo xamee ne si waar urusi ñi nga xam ne moom la Kisra di sol dem nañ ba solal la ko mu ne Kisra Hurmuz yonent bi ne ko Kisra Hurmuz laa wax bañ demee ba ubbi Madain ñu indi taajam bi indi xuffam yi jël siwaaram yi Suraqatu sol ko ci jamono Seydina Omar day ñëw ci biir Madina Munawara di dox di feetu pour feeñal mbégte du mbégte rek ngir feeñal mbégte nangu qasr Kisra duur feeñal ubbi Madain waaye feeñal dëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi leen waxoon mu dem ba Kisra génn ci nguuram Salmaanu Farisi mi nga xam ne jaayoon nañ ko ci yooni lislaam
ndax bëgg àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te doomi buur la woon bëgg àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne xisaam xam ngeen ko jaar na ci ay saaqif ñetti ay labbe ba labbe bu mujj bi tegtal ko ne ko fi mu ne nii nag dëgg desut ci kaw suuf lu may ba nga xam ne nii mu ngay feeñee ca Yasriba ba nga xam ne nii jox ko tegtali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jël ay tegtal pour mu ñu tegtale ko mu àgg Madina ñooñu jaay ko ci yoon bi wane ne seen jaam la mu dem nekk ci toolab sangam bés nag mu dégg kuy wax sang bi naan ko dëgg ñii ñoo dof waaw ñii ab benn waay moo feeñ ci ñoom ñi naan ab yonantu la fekk moom mu ngi ci kaw garab gi mu lox ba daanu moom la Busayri di wax ne fala ta'zuruna Salmana lamma an aratu min zikrihi rawaa'u ndax du ngeen ngantal Salman ba nga xamee ne dégg na tudd yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam mu lox ci kaw garab gi ba daanu ñëw ne sangam gi lu ma dégg sangam bi pes ko ne ko lu ci sa yoon demal ci sa liggéey mu def pexeem ba bés mu ñëw laajte ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk wax nañ ko tegtal yi nga xam ne mooy tegtal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ ko du lekk sarax waaye dana lekk addiye te ca joggareem nga xaatimu nubuwatu mu nga fa boo xam ne melal nañ ko ni mel nga xam ne dafa mel ni bindoo ab nen mel ni am ay karaw yu ci nekk mu njëkk a indi këlli tàndarma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii sarax la yonent bi jox saxaaba yi mu sell ne yonent bi lekkut beneen yoon mu ñëwaat indi ne yonent bi lii addiye la yonent bi lekk saxaaba yi lekk mu gis tegtali ñaareel mu dese ko tegtali ñetteel am néew boo xam ne dafa dee ci ansaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko gunge Salmaan topp ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xalaat nag ne man de nu may def nag ba gis tegtali ñetteel bi nga xam ne moom mbubam maa ko iir yonent bi na ñoreet mbubam mi Salmaan gis xaatimu nubuwwatu boobu gannaaw gi la ko Salmaan wax ne ko man kat dama bëgg a dugg ci lislaam waaye dama am sang boo xam ne nii mu ngi mel nangam ak nangam yonent bi ne ko da ngay dem nga jotoo mu ñëw ne sangam damaa bëgg a jotoo sang bi ne ko da ngay jëmbat 200 tàndarma defe naa xissa yi ñëpp xam nañ ko ñëpp dégg nañ bàyyi nettali ko ah yonent bi ñaan saxaaba yi ne nañ ko indil ay tàndarma fekk laaj na ko xaaj ak alal ci libidoor mu indil ko yonent bi jox ko lu tolloog ab nen rek mu dem peese ci li sangam bëgg yëpp ba mu des tàndarma yi yonent bi ne saxaaba yi bu subaa ñëpp nañ ma may ay jëmbat ñëpp indil ko jëmbat yi mu jëmbat ci loxoom ba am boo xam ne nag Seydina Omar moo ko jëmbat yëpp yonent bi jëmbatoon meññ sax ca saasi ba mu des bu Seydina Omar jëmbatoon yonent bi ne lii Seydina Omar ne ko xaw ma woon ne da ngay def mu'jiza damaa jàppoon ne da ngay liggéey rek ma lay dimbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko saxalaat ko ci loxoom bu tedd boobu mu sax ca saasa ba at yu mujj yi ñu mujjoon di dem aj daan nañ am ci tàndarma yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defaloon Salmaan gore amut ci gore waaye yonent bi éegal ko ci xaswat xandax bi nga xamee ne kuréel yu nekk ñu ngi bokk yonent bi ne Salmaan ndax moo indi xalaat bi ne buñ tolloon ci lu mel nii dañuy gasu yonent bi sax ñi gasu yonent bi ne Salmaanu minna ahlul bayt Salmaan ci ñun la bokk ahlul bayt kenn du topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dellu gannaaw emut foofu bu emoon ci lislaam bi rek ñoom loolu lañ soxla woon ndax moom xaalam daf doon wax ne abil islaamu laa abali siwaahu ida iftaxaru bi qaysin aw tamimi waaye dem na ba buy doon doomi buuri Kisra génn na te moom waa Faris la Salmaan mujj nekk amir ba nga xam ne mooy taxaw ci palaasam moom la bàyyi di wax ne sawa fihi Salmaanu wa gaadara hurmuzun wa qad mazzaqu a'laamahu wal kataa'iba xotti nañ ay drapeau am xotti nañ ay lali xarem waaye est ce que ba Salmaan jëlee nguur ak Hurmuz ba nekk waali ba foofu nekk buur bi ndax sax na Salmaan rëylu déedéet njàngaleen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu la gën a sax ci moom ndax bés am na boo xam ne arab boo xam ne Sham la jógee enu indi ay xetax
mu gis Salman ak mbubam yu ràpp dafa foog ne benn enuwaankat rek la mu ne ko kaay enu lii xamul ne mooy buuri jullit bi foofu Salman ñëw enu ko ah bi nit ñi gisee Salman enu ko ñu ne ko ah yow xamoo ne kii mooy buuri jullit bi mu ne xaw moo ne moom la de ñu ne Salman waa ji bëgg a wax Salman pour mu bàyyi Salman ne déedéet comme man jël naa ko ba pare danaa mottali sama éene feneen ñu ne daf ne amee naa ci ñetti yëf bakkan bii rëy rëylu yaree naa ko ci liggéeyal naa ab jullit bu ñetteel bi mooy ne buñ ma ko enu toon danañ ko en ku ma gën a néew doole fegal naa ki ma gën a néew doole enu xen woowu seetal ku nga xam ne dem na ba donnu nguuri Kisra Hurmuz nekk di buuri jullit gisoloo yaa ngi oyofal sa bopp ba benn citoyen simple citoyen gis la jàpp ne war ngaa mën a nekk enuhaan katam nga enul ko li nga xam ne nii moom la bëggoon noonu la yarab yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def ci saxaabaam yi nga xam ne ñoo gën ñëpp ne ko fegal naa ci yar naa ci sama bakkan bi wàccee ko rëy moo tax sëriñ si daanañ def kuy tarbiya wala nangam ñu la demal taxani loolu yëpp pour yar sa bakkan bi ba bakkan bi tàggatu mën a nekk jaamab yàlla boo xam ne dafay toroxlu ngir yàlla tabaraka wa taala da nga dem ba gis ko nga fekk ne foog ne yow lay toroxlul fekk moom teewlu bi muy teewlu yàlla tabaraka wa taala mënu koo boole gi rëylu Cheikh Ahmed Tidiane wax ci charx Hamziyaam bi mu def mu ne Seydina Ibrahima alayhi salaam dafa toroxlu ba ku dajeeg moom da ngay foog ne yow lay toroxlul fekk moom teewlu gi muy teewlu yàlla tabaraka wa taala loolu lay toroxlul mu ne Salman loolu la def bàyyi na la daa Karbala zurtul Xuseyn tawassulan ca Karbala ca Iraq ca Taf fañ rayoon Seydina al Xuseyn ziyaare naa Xuseynu waaye def tawassul bi waalidihi al arda bi waalidihi la bi waalidihi téere bi liñ tab mu ngi bind li waalidihi bi waalidihi al arda tawassulan bi waalidihi ziyaare naa Xuseyn Seydina al Xuseyn doomi Sayyidatina Fatima Zahra sibt Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ziyaare naa ko ba pare jottaliku ci baayam biñ gën a gërëm sàkku nag ci yàlla tabaraka wa taala dama ziyaare Xuseyn ci baayam laa tawassul waaye yàlla laay ñaan tawassul ci ku baax wala tawassul ci sa jëf terewul ne yàlla ngay ñaan ziyaare xabru bu dut xabru saalixiina yi sax yonent bi digale ne ko kuntu nahaytukum an ziyarati alquburi fa zuruha fa innaha turiqu alqalba wa tudmiu alayna wa tuzakkiru bil axirati ay xoon naa leen ziyaare xabru yi waaye léegi may naa leen digal na ngeen ko ziyaare lu tax turiqu alqalba dafay nooyal xol wa tudmiu alayna dana jooyloo bët wa tuzakkiru bil axirati dana fàttali alaxira loolu xabru bu mën a dox léegi nag bu fekkee xabru saalihin yi la fekkee xabru sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fekkee xabru yonent bi la fekkee xabru xulafaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam loolu beneen affaire la te saalihin yi jarab nañ ñu bëri ñoo xam ne dañ doon jàng téere benn sëriñ dégg ko te leen ñi dem ci xabroom jàng ko fa yàlla ubbee leen ñi dégg ko ñi nga xam ne nag ñoom loolu àgguñ fa nañ em fi ñu em rek ziyaare naa Xuseyn radiallahu anhu def tawassul ci baayam aliin
ñaan yàlla tabaraka wa taala baayam boobu nga xam ne mooy aliyin abi sibtayni mooy bàyyi ñaari sët yi muy xasan ak xuseyn laysi muhammadin nga xam ne mooy gayndeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi saarimi samsaami unxil masaiba mu ngi def tawassul ci jaasey ali googu nga xam ne bu mën a dagg la nga xam ne ci laay sorilee mbooleem musiba yi bim artaji darkal mataalibi jaaliban li nafsi wa qawmi mushtaha wal maraaxiba ci ñoom laay yaakaare jot mbooleem càkkutéef yi ci ñoom laay yaakaare màng mbooleem xéewal yi ak yu baax yi yu neex yi yu xemem luy ñeel sama bopp waaye ñeel samaw nit mbaay mas ta fàtte aw toppam mas ta fàtte aw nitam bi aswaana bi saddi alazim yatibu li uxayi rasulan jaa li saadi waahiba ca aswaan ca misra maa ngi mu ngi sedd sama xol may nuyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu yonent boobu nga xam ne moo ñu indil teranga mën na koo nuyu fu nekk raaytu rasulallahi jaada bi buxyati la waxoon wa ma gaaba anni dahra barran wala baxra bàyyi na gis naa yonent bi mu tabe sallallahu alayhi wa sallam may ma sama càkkute bi masut maa faddu ma nekk ci géej wala ma nekk ci jéeri moo tax bu nekkee aswaan ak bu nekkee kawlax ñoo em ci moom wa in satta anni bil amini mazaaruhu fa mashhadu bil qalbi laysa bi saarifi wa in satta anni bil amini mazaaruhu فإن عزني لقي النبي ووصاله وقد دام لي تذكاره وخياله وإن عزني مدح له وثناؤه فقد تيماني نوره وجماله yonent boobu nga xam ne yaxmilu këllal kulli moo enu coonoy ñëpp comme ni ko sayyidatna Aïcha waxeen taxmilul këlla li dayfi mukriman taqri dayfa da ngay ganele gan yuinu ala darraai lil xayri jaaliba taksibu almaaduma وتعين على نوائب الدهر محمد الهادي الأنام سعادتي ينتو nga xam ne mooy jubal mbindeef yi nga xam ne mooy sama texe man laqad kaana lil maadumi wal xayri kaasiba nekkoon na kuy maye lépp lu ñàkk alayka salaatullahi wa salaamuhu bi aswaana jismi xaadirun zalla gaiba ñekku jismaani بالسنغال إنني بروحي لدى ذاك الحبيب المبارك لولا الله وخات فيه عليك صلاة الله بأسوان جسمي حاضر ظل غائبا ما نجيش أسوان سما يرم بمي أسمان خيرم ونكفا أراني لدى أسوان أذكر متحمن حباه جمال خالد النصر غالبا ما نجيش أسوان di tudd tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo ko may jamaal buy jamaal Abdou Nasir moo ko may ak ndimbal gu sax waaye foofu lam waxoon day nekku jismaani bi seen xaala bu suma yaram bi nekkee ci Sénégal tim bi ruuxi maa ngi nekk ca ak sama roxo maa ngi la daa zaaka alxabibi almubarak jamaaluka yunsini bahaan wa bahjatan bi faiqi ixsaani alxabaani algaraiba sa taar yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte mu ngi junj jamaal Abdou Nasir bi nekkoon foofu waaye mu ngi wax ne jamaal ak taar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fàttaloo na ko baha ak bahja doonte ñaar la ñoo xam ne Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop ngi nettali ne ñoo xam ne ci ñi boole woon ak bàyyi ñu koy liggéeyal la ñaar ñooñu dafa mel ni dañoo xawoon a gàttañ li ci liggéey bi moo tax ñu xëy yun siin yi baha an wa bahjatan waaye mu ngi méngoo kim baha taar bu mu mën a def taar bu mu mën a nekk ak rafetaay bu mu mën a nekk bi faiqi ixsaanil xabaanil garaiba waaye am na ku ñuy wax faiq tim waaye kooku taxawoon na ci liggéeyam moom it mu ngi junjaale ne kooku taxaw na ci liggéeyam waaye mu ngi junjaale may gi koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam may gi nga xam ne may tabe gi nga xam ne jéggi na yu tumuranke yi araani qariban min jamalin mushahidan maa ngi jege jamaal Abdou Nasir waaye nag maa ngi gis jamaal yonent bi nga xam ne yu qawihi mu ngi koy dëgëral wa yulihi gaaliba mu ngi ñaan foofu pour jamaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgëral jamaal ak Abdou Nasir pour mu mën a dimbalee
dëkk bi nga xam ne muy Misra te di xaaj ci alam islami di xaaj ci Afriqiya wa Ifriqiya la tartaji gayra ahmadin rasulan hadalna ilahu wal aqariba Afrique yaakaaruñ ku may yonent bi comme na waxe